mu ñuy jàppale ca kër Baba Alima di ñu jàppale ci Bulayda gii ñu dëkk di sant ñépp ñi fi teew di sant Marème Lo moom nag suñu jigéen la ndax sama yaay turandoo bi mu njëkk am seen kër la soqi ko kon loolu yàgg na ne maa ngi koy sant bu baax ci taxawaayam ci jàppale ma di sant Maxa Fall bu baax moom it bi ma fi dëkkee ba léegi moom lii rafet lii rek la musa wane suñu diggante yi kon Maxa président ne mi ngi lay sant bu baax nee na nag di nuyu sama xarit yi nag sama partenaire yi mooy jigéenu Bulayda yi ñëpp nee na ñi ñëw ak ñi bëggoon a ñëw te mënuñu ñëw nee nag maa ngi nuyu góor ñi teew ak ñi bëggoon a teew te teewuñu tey nag man dama kontaan lool ci daje bii ndax man maa waroon a sol sama daal dugg ci kër par kër nuyoo xamal leen ni seen dëkkandoo laa waaye tey bu yàlla dogalee ci seen woyofaay ak ci seen baax ngeen ñëw sol seen daal seet si ma nuyoog man saafonteeg man rëy na ci man lool kon Ablaye nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax nee nag li ñu boole maag yéen dama bëgg ngeen xam ni du politique moo ma boole ak yéen yàllaa ñu boole ñuy ay dëkkandoo man ak yéen ndax politique day am fu muy yem te dëkkandoo nag feek ñuy dund rek du jeex mukk te loole moo ma dàqal lépp nag moo tax teraanga bu ma fi mën a def defuma ko ci en tant que politicien dama ko def entre dëkkandoo ak dëkkandoom ndax loolu du fii rek laa dëkk di ko fa def Fooñi laa juddoo ba tax na xëy na xaw ma buntu kër yëpp waaye saa su ne rek lu ma mën di def ci teraanga ca Fooñi rek dinaa leen wax bu leen ma tëbal benn kër ci Fooñi ku ànd ak man ci politique ak ku àndul ak man laa yemale loolu yi nag joxe naa ko muy ndigal fii ci Bulayda moom laa wax fii it te wax naa ni te defe naa ni ñoom Moussa ñii ak Ablaye ak ñoom Marème Lo yaakaar naa ne loolu rek la ñuy jëfee askom gee ma am kër am naa fa kër dëkk faay at loolu it laa fa santaane ca askom maam Ngouda ngi nii toog mu ngi koy doxal ak ñoom ko àndal loolu nag maa ngi koy sant sama borom nee nag sama wax dama ciy tàmbali ci néegu yàlla bi imaam li nga wax léegi loolu nag sama kàddu la ko ma miin xam ni maa ko wax ndax néegu yàlla moom wala dimbali nit koo xam ne dama ko war a dimbali te yàlla tax non loolu moom politique ma ci moom bu doon lu ma def wane ko waa ma wax ko ci néegu yàlla wala ci ndimbali nit léegi nit ñi jëppi Ablaye Ndiaye ndax dinaay faral di wàcc Tiwaawan nag lu kenn yëgul parfois guddi lay doon ànd ak Mbay Sam ak ñenn ci ñu ma mën a àndal dugg ci ay kër tànn leen guddi wàcce fa la ma fay wàcce jëflanteeg ñoom ci enveloppe ci dund te kenn du ko xam ca koñ ba man noonee la ma yàlla defal ma ko ciy sant ci ni may dunde ma ciy sant sama borom nag bu baax kon imam président ne lim lay wax rek bi ma ñëwee julli si ci jumaa ji dama leen waxoon ni leen lépp loo xam ni jumaay Bulayda gii ma dëkk soxla na ko lu war a taaral néegu yàlla bi ndax ba ma fay lal ay moket dëkkuma woon Bulayda de kon loolu yàgg na kon su yàlla dogalee ma ñëw dëkk si fi kon man war naa def lu raw lal moket kon ma jàpp ni yéen na ngeen jàpp ni la ma waxoon ci jumaa ji moom laay waxaat ci penc mi ñëpp dégg ko démb
wax naa la yow imam boo xëyee nga ñëw lañ war a def foofu ma boole la ak Mbaye Samb du xaar de suba ñu tàmbale koo def loolu maa ko jël engagement te du ñu yem foofit lu jumaa ji war a am te mu nekk lu ko war a taaral rafetal ko mu jëmale ko kanam maa ngi leen di wax ni maa ngi seen ginnaaw wax leen ma ko saa yu ngeen gëstoo di ngeen ma gis incha allah. beneen bi nag mooy nag sama partenaire yi muy jigéen ñi ñoom nag yàlla daf ma may ci Sénégal mépp laay wax nag ma am loo xam ni kenn amu ko may ma ci Tivaouane loo xam ni en tant que politicien may ma lu mu mayul benn politicien nag ne su ma amee mbooloo nee na bu dee téeméer lañu dinaa wax ni 95% yëpp ay jigéen lañu kon loolu la ma yàlla defal nag te defalu ko ñu bari te jigéen ñi engagement biñ ci am nag bu dëggu ak yéene lu ma xewle jigéen ñee ci man moo tax lu may def jiital leen ci rek su ma waree joxe benn jox ko jigéen ñi bàyyi góor ñi loolu laa fas yéenee defaat fii de yéen jigéen ñi daal président nee na ngeen jàpp ni yéen jigéenu Bouleyda ànd leen nag te na ngeen booloo te na ngeen doon benn nee na ngeen di yëkkateendoo dee leen tegandoo xool li nga xam ne mooy njariñu koñ bi ñu nekk ci nee na loo xam ni da jëmale koñ bi kanam rek na ngeen ci ne na ngeen ci ne de loolu moom saa yoo ngeen ko defee na ngeen xam ni saa yu ngeen ma woowee ma jiitu ca loolu rek laa leen di wax nee na mi ngi fas yéene nag loo xam ni dama bëgg a dugal sama loxo nee loolu nag lancement la ba keroog may dox nag ñëw seet si leen ndax bëgg naa ngeen daje ci penc bi ñëpp daje Bouleyda ma ñëw nee na yéen jigéenu Bouleyda léegi nii jooni dinaa leen may téeméeri junni ngeen dugal ko seen kees ba ma ñëw nag su ma leen seetsee nag su boobaa la combat bi incha allah nee na comme li grand bi wax léegi rek ci école bi nag nee na wax naa ko mbay léegi suba ak jàmm sax ñu ànd bu ko defee ñu xool palanteer ya ak buntu ya ñu xool ñoom Mbaye Samb ñu jënd ko suba ñu commencé koo monter incha allah loolu nag laa amoon lu may yëkkati comme kaddu nee na nag déglu leen di leen tàllalaat sama loxo man Ablaye Ndiaye ci ngeen jàppale ma nag ndax sans yéen du ma dem ci yaakaar bi ma am ci yéen sama waa koñ ndax li ma gëm ku ci nekk rek am nga ci part de responsabilité Sénégal gii waruñu ko bàyyi mu ndërmeelu Sénégal gii ñu dëkk ci ay loxo yu wóor yu set la war a tege nag te loolu ku ci nekk rek am nga ci loo ci war a liggéey de kon nag niñ koy def mooy ñu àndandoo ko xool li nga am ni mooy jëmale réew mi kanam li nga xam ni mooy teg réew mi ci jàmm kon maa ngi leen ciy tàllal loxo àndandoo rek ndax li ñuy wutit di ko daw rek yàlla moo ñu koy defal rek ci barke sallallahu alayhi wa sallam ne maa ngi sant ñëpp nag di gërëm ñëpp di jéggalu kàddu yi bu dee am na lara lu ci rëq-rëq nee daal na ngeen xam ni yéen waa Bouleyda bég naa ci yéen lool jërë ngeen jëf nee na ñu jox imam